kon la yàlla barkeel tabaarakallaahu. nag ki ma bëgg a présenté nag jox ko mu wax, yonent bi dafa tëju ak Salmaanul Farisi ci biir néeg di wax ay jalooreem moom yonent bi di wax ay mbaaxam ba yàgg yonent bi ni ko ndax loolu nga wax bu nu génnee ca mbooloo ma di nga ko fa mën a wax. mu ne ko waaw, mu ne ko wax ko fa, daf may dimbale sama mission. am na ñoo xam ne seen tolluwaay ak seen mission ak seen liggéey ëpp na ay nit daje ci mbooloo ñu teew fa te waxuñu leen ci lenn pour ñu xam kii kan la. ndax arab yi dañ ni maarifatul asbaab muinatun ala ta'wil, nee na xam mbir lu ko sabab dina tax booy commenté mu yomb. Serigne Issa Touré ginnaaw bu ñu ko nuyoo ziyaare ko jaarale sunu ziyaar ci moom ci kilifa yu tedd ya, dafa nekk élément boo xam ni ci tariqa tijaniya ci kër Seydi Hadji Malick dafa laaj wax dëgg yàlla taalibi yëpp xam ko. ndax imaam Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani dafa wax ni bunt yi ñuy wute yàlla bunt bu ma dem day fekk mu am embouteillage boo xamante bu metti, waaye buntu wàcc sa bopp ak toroxlu laa gis kenn newu fa laa jaar jàll. li mu am ci ay njaboot yuy liggéey ay ci wàllu menuiserie di liggéey ay gàngunaay ak ay canapé kenn xam lu mu toll. mas ngeen a daje Serigne Issa fenn mu toog ci fauteuil, moo ne fauteuil moo gën a nooy surtout booy jëm mag. waaye bépp xeetu wàcce boppam ak jël ñi ko topp ba nga leen Tiwaawan kenn rawu ko ci. Alxaaji Abdul Aziz Dabaax li ma leen di wax, xam nga nettalikat bu bañee fen fekkee ko jig, nettalikat bu bañee fen fekkee ko jig. Serigne Issa sama mbokk la, noo bokk dëkk ca Kel. Alaaji Abdul Aziz ñëw fa dëju Mansour Diop, Alaaji Mansour Diop, Alaaji Abdul Aziz ñëw toog xool gauche xool droite ne ana Serigne Issa Touré, booba xale bu ndaw la. ñu jiital ko mu ñëw mu taaj ko ci wetam. Serigne Issa di gàm moom di ko yónnee ay teraanga, loolu doyatu ko mu woo ko jox ko ijaaza mu qayyada nag la woon. ijaaza boo xam ni nangami nit bu leen mayee salaatul fatih ba ñooñu jeex day delluwaat ñu yeesal ko. mu nekk ci wetu Alaaji Abdou di dem ak ñëw ba keroog te Alaaji Abdou di saxal baaraamam bu foofu ci jagsaaw. loola nag la ca génn man duma ko firi ndax mbiru baatin la. keroog bi fi Alaaji Abdu jógee la dem ci Serigne Mansour ni ko man kat boo gisee miinante wuñu woon dafa am fu ma toogoon ne ca wetam wutiwuma lenn fenn, jóge na fi nekk te yow la joxoñ maa ngi sa wet. sëñ Mansour ni ko du ijaaza itlaq muqayyada la Alaaji Abdu defaloon mu ne ko waaw, mu ne ko dinaa la jox itlaqul itlaq, dinaa la jox ijaaza boo xam ni lu la neex ci tarixa bi jëfandikoo ku la neex jox. yaa ngi dégg, kenn tënk ko. monde bi yëpp buñ bëggoon salaatu faatiha mën leen ko may boo amee itlaq. jël oto ci jël kër Tiwaawan teg ci këru Ndakaaru teg ci yóbbu ko Makka ne ko man lu sama baay ba defoon dinaa def fukkam. muy doxal seen Mansour ay mission fu nekk mu di fa dem ba mbalaan bii ngeen di gis tey Omar Ndoye gii toj Ndakaaru barki démb, mbalaan mii kii moo leen inspiré ndax moo ko jëkk a def ci réew mi. mbalaanu 125 mètres. am na sax ñu daan critiqué naan mbalaan mu gudd mu nangam ma ni mbalaan mi ba muy tuuti taalibe yee bariwul woon. mu ni Serigne Mansour nee na ko 125 yi mètres yi boo ko déchiffré moo la jox limub inna arsalnaaka wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. nee na boo ko déchiffré loolu lay jox. mu ne noonu la araf ya toll. xam nga ñi naan waaw mbalaan mu gudd mi ba mbalaan miy tuuti booba mbooloo ma bariwul, waaye ba mbooloo ma baree mbalaan mi mënut a tuuti. ak ndoom ba boo koy ëwal nit na ngay natt ndigg la. comme mbooloo mi xajatuñu fenn fokk mu am mbalaan mu rëy. loolu moo tax mbalaan mi sëñ Fataax ñëw yàlla defal ko ci isnu, Omar Ndooy ñëw yàlla defal ko ci isnu, ak ñeneen ba ci Pape Sarr mi ci isnu boobu la dugg ak ñeneen ñi koy def. yàlla dogal nag tabaarakallaahu
muy sëriñ boo xam ni dafa am ñaari sëriñ sëriñ buy dundal taalibe ak buy dundee taalibe wax naa ko gàmmu sërif am fekke ngeen ko kilifa gu mat kilifa boo àndeek moom bu jekkee da lay jekkaale waaye kilifa gu matul kilifa boo àndeek moom bu jekkee jekkali la da lay jekkali kon tabarakallahu sëriñ Issa li tax mu bëgg a dem xadara bu ëpp bii moo am ca Parcelles Assainies mu joxe ci ndigal kilifa yi cautionné ko ba xalifa bi yebal doomam Sidi Ahmed Sy mu di ko fa xaar te Sidi Ahmed du dem tant que sëriñ Issa ñëwul moo tax pour que ngeen xam ko parce que nit ñi moom yu baree bari foog nga leen koy leeral nañ ñi ba ñu gën koo xamati xëy na fii nag dootu fi sax gan ndax kii ko fi indi Pape Sarr mii oustaz ci lay terminé Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bu la yàlla jox cër ba ngay ndaw la koy tàmbali moo tax boo demee ba nekk mag di xëccoo la rëcc rëy na nee na bu la yàlla jox cër ba ngay ndaw la koy tàmbali moo tax boo demee ba nekk mag di xëccoo la rëcc rëy na lool mu nekk nag xale bu ñooruwul kenn bañul kenn tàyyiwul ci lenn lii nii bu jubsee da nga koy yërëm fu ne dina fa dugg ndax bëgg ndamul sëriñam bii bëgg ndamul tariixa bi bëgg ndamul diine yi te jàng na papaam jàngal na ko door a dem kon tabaarakallaahu kon bu nu fi dajalee ñun ñëpp bi sëriñ bi ne man kat damay rotteeku bu ñu jullee dama ko ne kon nga bàyyi sa alal nag ndax moom mi tuddul kenn ci lenn gannaaw Tiwaawan sa jëmm ji lay tudd ci mbir mi kon tabaarakallaahu moom itam nga gën ko dollee ñaanal yàlla musal ko ci pexe yi ak it soppeeku nag soppeeku jekk ba yàgg nga gis sa bopp wala nga jekk ba yàgg nga am noo doxee nu bokkul ak ni ko kilifa yi bëggee nit dina am alal ba yàgg alal ja yàqu ñu ne cata ko topp nit dina siiw ba yàgg kenn tuddatu ko ñu ne cata ko topp bien que loolu yëpp cat la mais cat pire mooy di bëgg lu baax ba yàgg lu bon gënal la lu baax te day dal nit kon tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu ñi fi toog ñëpp di jéggulu nag kàddu yi kon Serigne Issa